ngeen jëf mbokk yi ñuy topp saa su ne dinu taaxeeru way leen tey abonné tey partagé vidéo bu baax a baax mel na ki si nekk kii di Juan Branco génn gi mu génnoon démb daal mel ne andi na polémique bu bëree bëri si réewum Sénégal moom nag andi na say révélation yu garaaw ba pare tamit mer na ba futt ndaxte nag nee na lii nu ko def tegunu ko si benn yoon mu ñëw ba réewum Sénégal ñu daat koy révélé waat daat koy delloo ko fële si xamante si moo di réewum France nee na nag ba mu ñëwee daal ay policiers ñoo ko daati teg benn grave bu ndaw ñu wax rek na ko danoo jël ndige sa kaw ñu xamal ko naka nag yow daal waroo fee ñëw fii si réewum Sénégal ndax da nga am loo jot kàddu yoo jotala woon ci réseaux sociaux yi loolu nag lan jot wax de ñëw daal waroo ñëw si sunu réew mi di Sénégal loolu nag kii di Juan Branco di ko metti lu trop ndaxte nag dafa waroon a défendre ki nga xamante ne si ne moom moo di Ousmane Sonko deb kiliyaanam moom nag ma ngay metti lu trop li nga xamante ne si ne daan yi ñu teg ki xam ne moo di Ousmane Sonko 2 mois de sursis yi xam du ko tëdd ak 200 millions yoo xamante ne si ne des ka war a fay ki xam moo di Mame Mbaye Niang loolu lépp nag Juan Branco andi na si révélation yu garaaw yéeme loolu nag di ko metti lu trop ndax nee na rek lii ñu xamante si moom la na daan ki xam moo di Ousmane Sonko du dëgg te yoon te duñ ko bàyyee nii das koy topp jusqu'à bu gën a jàppale li nga xamante ne si ne moo di Ousmane Sonko parce que nag lii ñu ko teg du dëgg du yoon way leen tey abonné tey partage vidéo yi tey like bu baax a baax